ইবাবু নিসাই মুমকিনে আল হাকিম আল তাবারানি কোন দিকে দিকে ওয়াকি করগি মই মুতে কি গজল কে করম সব কো আই দিলে তাই আই করেন ওয়াইতে সুলো আমনি কি দিগে ইউ করগি রে মুটা কাবে তো তেই ওকাই দে মুকতে গিন দে করগি ওনা গিন কে নে নপতে গিরি আল্লাহ নতে আল্লাহ মুয়া কো পছন্দ dugu bi dugu ci waani mi di dogu di yakk di inde yalla da ko ci bindal ak yoon li taxon ba bom ko tan ñew nga jox ko ndox mu naan yep lo xamni jigeen dina ko jep ci biir fel ci bu xey ba jam ci sa dug mi tan di yewu lepp yalla da ko ci bindal ak yoon di yaba kon ñoom yalla bindal na leen ay yoon yu bari yo xamni dinañ ci amé ci yaba te xamnu bu len yaakaar ni góor ñi dañu bëgg ak kilif téef ci seen kaw moo tax ñu leen koy sant ci lool yàlla moo leen ko sant ni mu santee góor ne na génn dem guddi jigéen it dëgwaaram mooy lépp lu góor ci indi mu géere ko ci lim gën a rafete loolu kon mbir mi kenn ku nekk da ngaa am lu la ko la yaa nga féetale boo ko wàccee rek am bàkkaar loolu nag warul tere góor ci bu nekkee ci kër gi ay jamono mu gis ni ndaw bi sonn na mu yërëm ko ne ko toogal moom it mu def dara ne yurin ci bi ci biir këram daana dimbale njabootam ci loolu it warul tere ku jigéen ci bu gisee ni ku góor ci kat bi mu wàccee ñëw sonn na lool mu ne ma yërëm ko bàyyi ko mu noppalu lamp bii nga xam ne dafa gurle woon mën naa ko ma def ko ngir noppal ko kon mbir mi jàppalante la waaye nekkul ne kenn ku nekk fa nga toog doogu jóge du lool kon fokk kër gi ba na moo baax ku góor gi ak ku jigéen ci ñu jàppalante kooku moom dëkkër nag moom mooy kenn ci nga xam ne ci biir alquran sa alquran jeex moom rek la yàlla tuddee ak sang kon dëkkër du morom waaye sang la moom la yàlla di wax ci alquran ne wa alqayaa sayidaha la dëggaabi moom dëkkër rek la yàlla tuddee ab sang ndegam ab sang la nag yow ko jigéen ji na nga góor góorlu ko càng góobu yàlla jox ko ko bul ko ko bañal ndaxte boo ko ko bañalee jafoo ko ko moom ku góor gi waaye yàlla la ko séqal loolu moo tax jëlee nañ ci Abdoulaye Ibnu Umar radiallahu anhuma mu ne yunit ci bi nee na ak ku jëkkër ci kaw jabaram mooy droit yi nga xam ne ku góor ci moo ko am mu nekk ay devoir ci ku jigéen ci mu ne bokk na ci ku jigéen ci bu gën mukk ci kër gi lu moy daa tax bu jëkkër ji ba mu ne ko demal mu doog a gën ndaxte bu fekkee ni génn na kër gi te jëkkër ci digalu ko ko bu mu génnee ba ni muy dend si waatee jéegu jéego malaa day bindal ko ca bàkkaar kon nekkut lu ndaw moo tax jigéen ba na jaa génn sa buntu kër na fekk tàggu nga sa jëkkër ba mu bàyyi xam boo ko tàggoo nag bu la bàyyi wut toogal bu la bàyyi bu nga kenn am nga bàkkaar lépp lu la ca dalit yow yaay responsable ca loolam te xamal ngay mooy nga yàlla ci bi nga mooyee sa jëkkër ndaxte jigéen bokk na ci yi nga xam ne war na ko mooy sa jëkkër digal la nga def kon bu la waxee toogal toogudoo am nga bàkkaar bu la waxee noppil noppiwoo am nga bàkkaar
bulawahe sepal nangam deko bukang gabaka sekei yoyu mulai tigal uje udan tigalar yalai walayam lai kere sekei yalai tigal ulako subobare ngayam baka waye pula tante lo hamne yalai dako kere lumel ni likat bako yalai dako kere sejegel tam tulako suwaba kon kul ci top ko ci kër top kon digal yalla ndax ta yalla mo gëna kawé ci jëkër ci yeen ci bi alayhi salatu wassalam wa nabatay ci hadith wa abdullah ibn abbas radiyallahu anhuma mo ko ne tali mu ne dafa am kenn ndaw bu ñew ci yeen ci bi alayhi salatu wassalam mu la ko ne ko yow ki yalla yoni ana lan moy am ko jëkër ci jabaram mo ne ko xaq bi ci jitu moy bu da deugal soxna bul ko bañal sa bokku lolu nak problem la tay ndax te jigeen ñi lolu lañu def armu ngir xexé ko te jëfé nga ne ko bëggo na jënd grefal mu ne awma xali nga ne ko baxna bu mu jey nga ci lolu dagañu li nga xamne mo nga bëgg ci sa deugal bu fekke ni yalla def na amuko mu ñeul te xam ni yalla moko ko joxut waye nga ne ko bëgg na nanga dama bëgg dem ci sama xew ba man lañ ko ndayale man lañ ko tuddé warna fa def nangam ak nangam ku goor ki ñala ndayale baamu nga ne fop ma dem ba man lañ ko tuddé mu laaj la alal ko do ko nga te sa bop ci mom xamal ni am nga baka la te woru ci jigen te de ke soxla la ngay te sa bop ci mom xana kay fekk da nga amé ngant moy nga amé téret ci genn ci yow téret joju nak mo xam bi jigen ci gis wer mu nek la wala wi mu gis ginnaw bi mu ko sine la ci dagu bu fekke ni am na ngatt bo xamni ni sari'an nangunako kon do am bakkar waye bu de am ta ngatt bu bañale bopam ci keureum rek nako leer ni mom bakkar la ci am amna tax hadith buy wax ne bu fekke ni bu jigeen ci jeukeum da nga wo ci kawlal ba mu bañ wala mu mere ko ci guddi gi mom jeuker gi mu mere jabar gi ci mere bo xamni mom ndaw ta moko toy mu ne su boba kon malaaka yi ñu tej di la bu ndaw ta bu batte xana wala mu def lo xamni ni xolu jeuker gi da tay tej ba mu ci kër ko kon loolu leneen la motax yu ñu ci bi ne jigeen bu mu tere bopam jëkkëram donte sax moom ku jigéen ka dafa nekkoon ci kaw kiléebi nekk ca teg ga loolu lim ci bëgg a wax rek mooy fekk bu fekkee ni situation bi mayewu ko sax ndax ak jafe moom waru ta bañal bopam jëkkëram ak lu mën ci taw mu ne bu ko defee bu fekkee ni bañal na bopam jëkkëram mu ne ko nam na bakkaar mu la jax ko ba pare ne ko nan moy xaq jëgël ci jaaram mu ne ci biir ci bu mu jël dar ci kër gi di ko saraxé wala mu koy maye lu du ci kër ja mo ca and bu fekke ni yaa ngi ci kër gi ci ku goor gi goor goor na ba indi bi sa ko ke bobu kër gi moo ko tax a jóg ba tax na kon yow ku jigéen ci bul ne sama yaayi moom laa ko bëgg a jox bul ne sama sër laa ca bëgg a jox boo ko defee am nga bakkaar ndaxte loolu la ko taxoon a jóg lii la xamoo ndax borom kër ga daa sonn loolu ngir indi ba saa ku ceeb boobu xamoo nu ko fa indee xamoo ndax lam naroon a am ci weer bi yëpp la boole ci ndéem ko benn saako ceeb ñëw tegal la
pun doang kodun dia tu berbicara yang punya kamu juga dipandai enggaknya kau tak aku berbicara nak ya sebuah bahan dan kuih kenyum ia aku fitnah enggak sedina dan dikuri kan enggak kuih jadi kamu enggak tak kuih lep kamu enggak tak kuih taba-taba wala bahan-bahan ya enggak tu berbicara fitnah bahwa aku cek menurut nanya kan dengar kamu kerja mau betul kau nejuk nane kiti kerja kau amil nene lupa kerja mungkin kerja dan kau gaya wah mom amanna amne yeri ni pera jumma nade balola sosi jadi nane kiti kerja tu hanya tu mau tak mune bulu pelir si nunggu kiti kerja lumai si digadal ku kor kita itu jadi nanti kata si Abdullah bin Umar radiyallahu anhu mune yene djibi neena inna ubin ko daage la moy du waaw deugal ci jawaram mune bu mu daraale mukk lu dul ci digalam bu fekke ni daraale na dar lu ne kon ci keur ga su boba kon tarate bobu ku goor ki lañ koy bindal yor ba mom lañuy bindal tiyaba waye ku digeen te ko def mom bankar la ne jele hadi bobu bay hati moko genné ak ibn hazm genné nako yeneen ci bi alayhi salatu wassalam ngir wax ni nga xamni moy kristé bu goor ci kaw jigen waxon nañ legi ne mom ak sang la ndaxte alquran moko tuddi mom ci kerne sang la yeneen ci bi nak ne bu fekkon ni don na digal ben nit mu am muy sujjotal ci kaw suuf kon jigeen lay digal muy sujjotal jeukeram wa mu dugg ci ci kër gi mu ne lolu niko waral moy ci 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 nga xamne yalla jox na ko ko mu ne ci kaw ku jigeen ci mu ne kon bu fekke ni borom kër gi genn nga ligey dem na uti lu mu indi ci jaboor gi la la xamne mom la xel doon mëna nangu moy bu wacce rek ke ci buntu kër gi soxna ci lepp lu mu mëna def ci lepp lu mu mënti noona nek mu bayyi ko ñew ci jotal ko waye nak ci jotal di dagal motax mu ne kon du ma ko sant waye bu daganon lool lay digal ci geer ni ñu koy taxawé ñun nak fa lañ toll bari na fi ñun ño xamni bu sa jëkkeer ci bindé da naka day melni rek xar bi ci jaar wala bay ni wala ginaar ci dara xew ci tele mo ñu xagne ni ko nekk ci whatsapp bi wala nga nekk ci snap bi wala nga nekk ci facebook bi dara do bu ci dindi ci lool rek ngay nekk ko ci dindi di envoyer ci message la ci tontu message la metal vocal bek o jobe nam kada ki so tim mom mi nga xamne mo nek ci nap bi mom de tan ngam nangam moy genn ak ci mom moy def nangam amna nangam bi alal amna alal bu tolni amna goto bu rafet yep ci yoy yu ci gene ni nek ci bayi sen ci bari lolu mom du ma ko wax yep ci na ñu ko ngox lolu nak dagal jigeen bi mu wara def moy da borom keur bu ci bité ci keur ci nga fa lepp nek ci mom ndax ñoo wañi ko ciono bi nga xamni mom la yendo xana ko mo wax ci ne li koy wax rek wacce na ci ciono bi lu bari mu ñew rek nga ne ko mat sa ciono naka ju di bi ba sonu lo naka ju ni bi naka bi gi kay ba ba sonu lo ba yoy rek day wacce ciono waye bu ñëw ni salaam aleekum daan ak ci ku lok sax ndax da yaangi ko concentré wu ci snap bi mu dugg ci biir su meeku sangu naan ndox bëggé lu doon ci taal bi nga do ko gi santo kay la wa da nga lu te xona leen seen bok mo tax kon yeneen ci bi neena ku daga non ma wax ni ci geen ñepp ci wonal jëgërem kon dina ko wax waxtu bi nga xamne
mom la genné ci bi ci ñew dugg ci biir kër gi waxa tay mom yu dem ci bi né jigéen hatta yi nga xamné ci kër amna ko ci yow do ko mëna matal muku do mëna matal hakk yalla luddul da nga matal sa hakk ci kër ruwali yalla am ci yow mëno ko matal bu fekke ni matalo tay ruwaru jëkkeer ci yow ndax de hakk yalla yi hakk jëkkeer da ci bokk mune al mar'atu la tu'ti hakk allah hatta tu'ti hakk zawjiha bu fekke ni hakk yalla yi mëno ko matal dudu da nga matal hakk jëkkeer ona bu jëkkeer nek bu lu ñuy fooy ba tax na kon amna lu jigéen rek ka ko am goor sax am ko mooy lan mooy li rin ci di wax ne mu ne jigéen bu fekkee ni julli na waxtu juróomam woor na weeru koram mu téye boppam ci képp góor bu ñu jëkkëram topp ni gënal jëkkëram rek dañ koy ubbil bun ci àjjana képp di juróom ñett ñu ne kontaan na ca bu la neex nga dug tool ci ngeen rek ko am na nga julli say julli woor sa weeru koor topp sa ndigalal ca kër téye sa bopp ci képp góor gudul sa ca kër dañ lay sànnaloo ci àjjana yi bu la ci neex nga dugg foofu rek ko am xarit boobu sabaraani moo ko génne yonent bi alayhisalatu wassalaam soxnaam si nga xam ne mooy Ummu Salamata radiallahu anha nee na yonent bi nee na amul kenn jigéen buy génn àdduna fekk borom këramam seede ci moom dëkk seede ci moom ak mbaam ne ki kërëm naa ko ludul rek jigéen jooju moom dugg naa ja mu ne kon jigéen bokk na ci li koy dugal àjjana ngër maaneel ca kërëm ay yu mam raatin maagal wa zawjuha anha raadin saxala di dënn mu ne bu fekkee ni jigéen ci kenn naa ko na jëkkëram gërëm ko mu ne jigéen jooju dugg naa dal waaye nag dañuy xool ngir maande googu nan la bu fekkee ne itam mu gërëm ko mooy da koo gërëm ci topp yàlla da koo gërëm ca lam ka daan sant mu ko daan def da koo gërëm ci ni mu nekkee woon ak moom nekk ci mu rafet da koo gërëm ci ni mu nekkee woon ci jaboot gi daan ñëw ca daawul jaxase kenn ak kenn ni mu nekkee woon ci biir kër gi ni mu nekkee woon ak ay mbokkam ak ay jegeñaaleen da koo gërëm ci lépp loo xam ne yàlla gërëmoon na ko ak yonentaam su boobaa kon ngir maane boobu lañuy wax waaye bu dee la tax mu gërëm ko mooy lam ka daan sant te nekkul woon ay jaamu yàlla loolu moom du tax mu dugg ci àjjana ndax te yonent bi alayhisalatu wassalaam wax na ni laa taaata li makhluqin fii maasiyatil xaaliqi amul kenn war a topp kenn fekk topp gan koy topp dan tey mooy yàlla mu ne loolu sant ni la woon ko nga topp ko bu la nit waxee defal nangam nangam boobu wuute ak na la yàlla digal boo ko defee bakkaar mi da yam moo xam kooku sa jëkkër la wala sa baay la wala sa nijaay la wala sa kilifa la kumpan ci doon wala sax da nga yaakaar ni moom boo demee alaaxira mënal na rafa dara ak kumpan ci doon bu la santee mbir fekk loolu yàlla da koo tere boo ko defee bakkaar rek nga dee jële bu fekkee nag sa jëkkër daf laa digal li la yàlla digaloon mooy waxtu ci lu jot mu ne la jógal julli weeru koor ñëw mu ne la kumpan ci wori mu ne la wori nga jég lu ko ca loola ak lépp lu xew lam na ca wax nga def ay ndigal ndigalam bàyyi ay tereem
মনে করুন শুভ শুভ বা কোপু গুলো গেলে মেয়ে কিনা উঠে খেলে আসবে না শুভ বা করি যাও ইয়ালে নিয়ে নাও সেই সেই ফিল খুলছে আজ নাকি নেড়া দান্নান করে নিয়ে ঢুকু আমরা বেরিয়ে বের ওই লরি দিলে একটি বীর আগে কিছু গেয়ে নিয়ে বাড়ি মই সেজকর আম জেনে যাবার শুরু যাব লরি যেমন প্রবলেম আমরা মিলান কার দুটা লোর দুটা নাতে কুগোর কি ইয়াল মো ডাগানাল কি মোম নে বুঝে পক্ষি দেবো বুঝে মন নেবো বুঝে আম নাকো না বেরের দিকে বলে বলছি যাবার লড়ু ইয়ান্দ্র বলছি আঙ্কুর আন কেন কঞ্চি গেছি নোর গোর ইয়া খেলছেন জন্য ওর বিদে যে হয়ল গোর কি না থাক ঝিমুর থাকতে কেন না সামনে wala ay jege ñaale wala condition dund gi moko ko yobbe way rek bu question ko la wañi yow ko digeen ci mo tax ñu tak kenen kenen ko ko la ñu tak tek la fi yow na nga gor gor ko bu ci wax lu ñaaw ko ko ca def ndax te boko ca defé tere utli yalla dogal dogal nako ko pare boko ca waxe ni yalla dogal dogal nako ko pare ko yow ya ngay ñaaw yalla mo wax ko ni ne fankibu ma qabalakum minan nisaa'i magna wa thulatha wa ruba' mune ye gor ni fak len lepp lo xamni ni tay na ci ye ci digeen ni moo xam ñaar ngay takk wala ñett wala ñeent boo ko amee fëgg ko mën ko defal bu fekkee nag mënuloo maalu ci jigéen ñi booleen takkee boole leen fi kon yamal ci kenn kon loolu moo fi indi kenn waaye cosaan ci takk jabar ñaar la dem kaw moo tax te jëkkër ne damay takk keneen nga ne ko bu ñëwee lu ñu bokk kër gi kuy dugg may kenn xanaa kon yow say bi de bokk woon jaamu yàlla xamal li say jaamu yàlla la jaamu yàlla nag mën naa bañ a neex ci yow waaye yàlla waxoon na ni asaa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum amaan na ngeen bëgg dara fekk loolu ngeen bëgg moo yéen ci yéen mune asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum aban na ngeen bëgg dara fekk loolu moo yéen ci yéen xanaa xamoo ni yow jigéen parce que ki nga xam ne sa jëkkër takk na ko keneen moo gën ci yow dang koo xamu ndaxte bu fekkee ni keneen jigéen mi ci fii su boobaa kon li nga yu kër gi rek ci li ci gën a tuuti mooy yéena koy séddoo bu kii jëlee ñaari fan wala ay fan yi mu mën ci doon mu liggéey ko kër gi am na yeneen i fan yoo xam ni danga ko noppalu moom mu jël ko loolu dara la ci noblaa yu yaram waaye am na yeneen yoo xam ni bokk na ci yàlla ni mu bindee góor ak ni mu bindee jigéen bokk góor yàlla def na ni bu dee mi ngi wér bu dee mi ngi wér te di ko tal benn jigéen doy ko loolu moom ñëpp xam na góor benn jigéen doy ko
buffet chair nak dama nek ben jigen limi soxla yep mom ko gor ci jigen bobu ak tan ko kon da koy lo ngir lo bobu bañu am nak yalla ñana kon fakkal keneen mu nekk fi wala ñeneen ñu nekk fi su boba kon ku jigen bobu doonu sonna ci sey bi ba tax na ñaari jigen ñoo tok bi rek fay dem seen keur waju ndax de ak sa ñu ko gooji ñaata ci jeex kon bu ne dañuy waxal ci dëgg rek nañ nangu suñu jëfër yi di am yeneeni soxna benen di mooy goor ni ko yàlla bindee bu dee benn jabar rek la am na ko leer ni léegi ci musiba ndax de koofu bu fekkee ni yàlla danaa natt mu ñaaw ci ko mënoo koo digal lu muy def mënoo koo tere lu mu fa te fa nga xam ni moom nga ko war a fajee boo moo la koy ci mooy li yàlla waxoon ni tongu leen moom ndaw bi moo la koy ci ci njëkk laa tongu balam ngaa tongu ñaari jigéen ñoo fi tongu seen jëkkër yi parce que dalee na leer ni jëkkër ji kat bu baax na du taxawaalu kon ma téye sama bopp ci moom kon li ma bëgg dina ma ko defal du jaamu yàlla tagalu jigéen ju ko doon def na ko baax jigéen ju ko defu doon fu mu ko def ndaxte ab sëy jaamu yàlla la sa jëkkër danga koo war a xijma mooy danga koo war a liggéeye ba mu kontaan ci yow kenn nekk feeg ñaar nekk feeg juróom nekk feeg tukki nekk di moo war a yem ci yow yow kay la la war defar rek nekk ca boo nekkee ca la la war amaan na si bu si jëkkër sax dinaa defal loo yaakaaru doon góor dafa nekk koo xam ni bu dee dëgg ci soxnaam dina ko defal loo xam ni ku jigéen sax yaakaaru doon ni góor dina ko defal waaye day fekk fa nga war a béejee nga béejee ba la nga war a nekk nga nekk ca la nga war a def nga def ko waaye bu dee bu nekkee ci kër bi bu dee benn nga ne ko fukk bu la waxee baal doo ba bu la jigalee doo def bu la nee doogal nga kenn kooku moom bu ko yàlla ma yoon mu am keneen ko mën a bu léegi mu ko mën a yàgg te bari na ci problème yu am ci kër yi la koy indi mooy kenn fi nekk moo tax waaye bu fi keneen nekkoon bala moo def nangam jii dina ko xalaataat ndaxte da koy leer ni bu ko defee borom këram bu kontaan ci moom te bu kontaanul ci moom amaan na dina bëgg dara ñaan ko ko mu bañ waaye la bu ko def am na ji ci góor ñi ñoo xam ni dañuy am ñaar ñett ñeent ñu naan moom de jiw la gën a bëgg ci soxna yi amaan na jiw na mu mel mel leen ko li tax mu gën a bëgg kooku ñàkk lu ko waral kon yow jigéen li nga war a def mooy xool sa borom kër lu mu bëgg li mu gën a bëgg ci ay kàddu nga ko koy waxee li mu gën a bëgg ci ay jëf nga ko koy jëfal li mu gën a bëgg ci ay ñam nga ko koy toggal ki ko ko wax wax ñu neex su boobaa yow lay gën a bëgg waaye nga nekk ci kër gi sa jëkkër lu mu wax waxoo loola terewut nag am na benn waaye su nekk ci koñ bi ñu ne kooku mooy maa mën nga nga dem ci moom ne ko damaa bëgg nga noodal ma sama jëkkër ci ba lu ma ko wax mu dem daganu jigéen dem ci nit naan ko liggéeyal ma sama jëkkër daganu ku ko def bakkaar nga am bakkaaru loolu ngay def ndaxte loolu jabar la te yàlla nee na bokk na ci bakkaar yi gën a rëy yoo xam ni képp ku koy def bu la ko yàlla baalu saxa la la jëmee kon loolu baaxut ngan la yéen suñu jigéen ñi ndéem am na ci yéen ñu ko doon def nañ ko ba ku ko mësu ko def bu mu ko def kon yàlla moo daganal ci jigéen wala moo daganal ci góor mu am
chúa cứ bên Jabal, cái Jabal Jawab chú, bà là già tâm ni, bên Jabal núi thì có được, yàm là Jabal, nghe Jabal có, am yên à đi hoa mà cái chú gì, bố cái kia đi Jabal đi, mất cái này, bố nói cái thằng kia đi, Jabal đi chỉ bố con nhồi thế là yêu yêu cô gái chỉ, nấp trên nhung cái này ai là gì phải không? Bố yêu đấy, chỉ chỉ bấm cái điều cái như này. Wami bên Jabal, dom yêu chú bari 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 bên dom làm, nạp thế tài ông mèo kia ni ai đấy, nhom chết chú anh nạp kia ni ai mèo đấy, thế số ba, am anh này yêu tất cả niêu nè, ta am am niêu nè, ta mân mân quan nhẹ cô nè, lệ kinh lên dom chấp sắc buồn chấm chỉ cần chỉ cứ chia chỉ bài lo cái yêu chỉ buồn chỉ quay kia ni ai làm cái chuyện này. Bộ đề mu amon nhari sao này, thế này ai rắc cái gì đó, con này đem về đem nhom chân yon này cũng được, cái này gọi là ôn chân tiền non, bỏ đem về nó cũng chân ăn chân ăn, bây giờ mà cái kiểu gọi gì, nhà làm gì cái gì cái gì hàng gì hàng cái thằng, uai cái gì cái gì mồm, am nó nuôi trâu nó ăn cái gì ăn cái gì ăn cái gì cũng, mà thằng nó muốn đem gọi muốn nhặt gọi đem mua em cái mồm. Quay cuộc đi đắk mông lo lắng mê lu non chim mông. Ba tắm nắp con bố tỏ lê bóng bố ba con đa lê đỏ mô tắm bố đi nắp ba lưu lê đi ba la lô đi nhu lu mù nêu nêu aman nha bố mê đi hâm lu kulo lu nè đè phố nè tê yoi bố kuân chị yên khâm nè dạy tắp kuân chị nè dạy tắp kuân chị jar awoyon warnay ci gor bi nga xamne da am do ko ben soxna muy yamale soxna ya yamale ga nak moy ñuy yam ci di ngi lay jox ci defan waye ñuy yam ci bi ter ci li ñuy dundé ñu yam ci li nga xamne mom lañuy son waye ñuy yam ci li nga leen di jox ñu yami ci teer ya moy ay gay nañ ca yam waye ci am ñaari fan ci am benn fan loolu daganu boy jox ci dépense la ko téwé kay nañ ko jox téwé waye ci nga jox koy jox ci binni kay nga jox ko binni loolu daganu ñom ñepp nañ yam boy xor ci li yéré na nga xor ci kenn ku nekk la nga xamne lolu mo koy doy bu nekki kaat met mo ko jot ma jox ko kaat met wala ma jox ñepp kaat met du lolu